boo ko may jox ko yàlla du ko jox ko kenn kon yéen ndaw ñi am leen fulla ak fayda dëgg ngi nii rek dëgg nag mooy ci boo ko yoree yemale ñëpp bàyyi la ak ñu yóbbu ko yemale ñu rey la ak ñu bala bul ci bëgg alal nekk ci bul ci bëgg daraja nekk ci bul ci bëgg taalibe nekk ci ay taalibe alal ak daraja lu ci dara yàlla leen soxla kon ñu ngi ñaax suñu bopp bu baax a baax di ñaax tout tànk yi parce que yéen a moom xam-xam bi xam-xam bi du xam-xamu mag ndaw yëpp moom te doole dañ koy jaaw rek waaye ndaw yëpp yóbbu xale yëpp yóbbu kon ñu ngi sant bu baax di ñaan itam ngeen gën ci am fulla ak fayda yéen ndaw ñi gis nga yàlla boobu ñu taamu fulla ak fayda lu la tàyyeel la wala lu la yàqal wala lu la bàyyi day yomb waaye da ngay am njub am fulla ak fayda yow xam-xam ko yow nag xam-xam bi masxab la lamta dafa yow dem dara lu la bokk kon ñu ngi sant bu baax di xam ni jëmm ci moo xawoon a wér di aslëf te itam su may sànga ni suma dina ëpp ma xam-xam téeméeri yoon waram wax itam lu gën a leer li may wax ci yéen lañ may sédd rek li ma ko jox waaye mënoon na maa ñàkk bay wax ndax suma wér ak lu ci fi mu nekk nii kon sax su may sax tubaandoo yi sang yi nekk suma ginnaaw maa ngi jéggalu bu baax a baax di leen ñaan itam ngeen yemale noonu kàddu gi insha allahu rabbul alamin ma bébé leen yoon soobee yàlla kon Cheikh Mbaye Seck maa ngi jéggalu bu baax a baax di yemale ci kàddu gi dama ci doon barkeelu ñu war a wax bare na ñu yëpp am bare na waaye dama ci doon barkeelu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh seenub lim seetale leen ay wërsëg fàttewul kenn te amul ku muy mott li koy ci boobu xam-xam waaye jurul kenn juru ko amul am nawle moom rek la moom mooy buur bi nga xam ne nag ci alxuraan ak hadiis ci la leerale mboolem jëm ci kuréelam ba nu buur jëm ci moom waaye ci alxuraan it ak hadiis ci la leen bànneexale ba ñu ràngoo seen malaayu ngëneel man koo puukare woo jëme ko ca bis bu mag la ak mboolem ñu leen rey ci ak rafetal ba kii ñu toog mooy buur bi nga xamante ni mooy yóbbu yonentam di jox ko alquran ak hadiis ak sunna mu laabale ci mbooleem ni toppeen ci ay bakkaar waaye ci alquran ak sunna it la leen takkale miraay yi ngëneel ba ñu mën ko bànneexoo defal ko waa këram defal ko ay saxaabaam ak mbooleem ñu leen roy ci ak rafetal ba kii mu toog waaye nag ñu tàllal ko ba bis ba nga xam ne dinañ sa yéege bépp woy texe muy borom jàppandal waaye ci bis boobu yi dañuy suufee ne bépp woy texe di muy borom suufee gannaaw loolu ñu wax ni yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ci làmmiñu bépp woy xelu kon képp koo xam ni yàlla dana la sam xel yow war nga sax ci leeral ndigalam yi comme ni mu ko bëggee wala nga nopp ci lépp luy safaan kon mbokk yi nga xam ni ñoom lañ bokkal tawxiidul ilaahiya yàlla na mu leen ko digale muy tudd bu bari ci guddi yi ak bëccëg yi suba yi ak ngoon yi ndax nee na ko bu jamono jooju ngeen may tudd man maa leen di jox waaye man maay ki nga xam ne maay yebal samay malaayika ci yéen ñu yor seen sécurité ngir bépp lëndëm bëgg a tàbbi ci yéen ma évancé ko
waaye mu leen di ñoddil ay leer